أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه سوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ca yonantaam sayyiduna muhammad alayhi salaatu wasalaam dellusiwaat nañ ci seen taxaw seetlu yi nga xam ne moom la ñu baaxoo ànd ak yéen ginnaaw bi ñu suñu boroom subhaanahu wa taala defee ay jaam yu ko war a jaamu te sellal ko te rafetal suñuy muhaamalaat suñu diggante ak suñuy moroomi jaam mbokk yi taxaw seetlu bi tey dafa jëm rekk ci xew-xew yi nga xam ne yéen a ngi koy gis ak di ko dégg ci ñoo xam ne dañuy mbubboo ay niti diine waaye di xas ak a ŋàññi ñoo xam ne ay niti diine lañ mu mel ne xaw na fee yàgg tuuti waaye mel na ne nag gën naa ràññ ko ci jamono ji mbokk yi loolu mu mel ne ki garab la gog am na ñu ko fi jëmbat ñu bàyyi leen noonu rek ñu di ko roose ba garab ga xaw a mel ne lu naat ba am ñu toog ca garab ga wala yéeg ca kaw garab ga di dagg ca garab ga di ko dóor ña nga xamante ne ni daal nañ leen romb wala ku fa romb ñu dóor la ko loolu mooy pas-pas bu bon boobu nga xam ne am na te kenn gisul fenn fu mu saxa ci lislaam lu dul na rek ay jëmm ñoo ko keree ci seen xalaatu bopp ginnaaw bu ñu jàngee ak seen yenn déggiin waaye ñu andi ñaari tomb yoo xam ne dañ koy jële ci téere bi nga xam ne mooy taqdisul asqaas bi nga xam ne ki ko def mooy docteur Lo xam naa sax mënoon nañ ko wax docteur Lo rek ngir ak lóoralam lu bëree bëri xam naa la borom maqamatul hariri waxoon ne képp ku bind téere wala ku yëkkati téere di bind wala nga jël sa xalima dangaa gaaral nit ñi ne leen sama xel a ngi nii ko wan nit ñi sa xel nag su boobaa bul amati sikk ndax yaa yëkkati sa xel wan ko nit ñi bind tamit dana amee ci ñaari mbir dana am koo xam ne suñu boroom a koy defal ak xam yàlla suñu boroom xamal ko fànn ya mu bind ko ngir bëgg a jëriñ jaam ña loolu am na ñu ko yàlla wërsëgal yàlla fay leen am na ñoo xam ne nag bari téere yu ñu yër ak réew yu ñu dem ak xëy na jekku làng bi xam baaxar yi mën a bind rek leen ca yóbbu ak am moyen ba loolu bari na loolu moo tax mbokk yi xam-xam bari mel ne lu bari lool ba noppi ak jëfe néew xam-xam nuru lu bari lool ba noppi li yonent bi daan tere lépp nga gis ñu di ko def jëmm jooju nga xam ne nag mooy Ahmad Loor nga xam ne moo bind téere boobu di taqdisul asqaas mbokk yi xam ngeen ne téere boobu jamono bi mu koy bind mën nañoo wax ne ñun ñii di wax ak ñi ñu maaseel dañoo toll ci liifantu waaye kuy bind ak ku mën a doon ni ko mag ñu baax ñi daan defee dañuy ñaan yàlla musal leen ca njuumte ya ak rëcc-rëccee ak wax naka sudul noona ndax su ëllëgee su loola amee tamit ala kulli an loola dañ koy dajji sànni fële am na tamit ñu bindoon téere ñu ko fi jiitu ak ñu ko mujj waaye ba yooye muccee ci ñoom ba ñu ñëwee la ñu def rek mooy jàng ko dafa am ñaari mbir nag yoo xam ne tànn nañ ko ci donte yem ci wax bari na lool bu njëkk bi dafa am tuuma ju rëy yoo xam ne yëkkati na ko teg ko ci ahlu tasawuf bu ñu waxee ahlu tasawuf nag ci gàttal yow mi bëgg a dégg da ngay wax ne rek imaamu Xazali ak Cheikh Abdul Aziz Sy ad-Dabbaaxi Muhyiddin ibn Arabi Cheikh Abdul Xaadir Jilaani Cheikh Ahmad Tidiane Sarif imaamu Junaydi imaam Saarani Cheikhul Xadim ak ñu baax ñooñu ñëpp rek nee na Ahmad Lo mu ne dafa bokk ci ñoom seen pas-pas yow mi am xel nag yaay diglu waxam ji ak li am bu ko defee nga xool fan la dëgg ga féete nga topp ko nee na dafa bokk ci pas-pasu jëmm yii yu mel nii mu nee na seen pas-pas mooy dañuy mabbu aqaid yi doomu aadama yi maanaam pas-pas yi nit ñi am seen digganteeg seen borom dañ koy mabba mu set wicc maanaam génne leen ci ñu gëm yàlla nee na su ko defee ñu leen di wooñe leen kaay leen ngeen ñëw ci ñun ndax li yàlla xamoon ñun ñoo ko xam ndax ñun kat ñooy fekk lu làqu ca àll ba ñu mën a xam lan la xam maa sax ba ci jën wi na ci biir géej xam nañ lam fay dunde loola ak li nga xam ne ay ayawaan lañ nekk ca jéeri ja
di for loola sax xam nañ ko. loolu nag mi ngi ci namm ku ñuy wax Muhammadul Badawi nga xam ne moom waxoon na loolu tuuma yoo xam ne yu rëy la mbokk yi. ndax lii la gaa ñu baax ñu daan def ndax ñooñu bindaluñ ñu lu ñuy jàngal tawhid, ndax bindaluñ ñu lu ñuy xamal suñu digganteeg suñu borom, ndax bindaluñ ñu lu ñuy xamal li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam andi. lu gën a jege gën a yomba misaal nañ dem ci Sayxul Xadim dafa wax ne fa in takun aakila risqallaahi wa anta fi kulli samaanillaahi. nee na yow bul nekk fa in takun aakila risqillaahi, bul nekk mukk yow di lekk wërsëgu yàlla yi ba noppi jamono bu nekk ngay foo ak a caaxaan. kon kii moom xam nga ni ci pas-pas bu wér la yóbbu. walam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. nee na soo tuubul lii ma wax man Sayxul Xadim ba faatu ci da nga tàbbi sawara. kon nag laa takulan abadan risqal ila fi kulli hiinin suma tahabud siwa. kon yow bu lekk wërsëgu yàlla yi ba nopp di jaamu keneen ku bokkut ak moom. kon day mel ne ki moom dèjà Ahmed Lo waxam ci dajjeeku na ci sensé. kon téeri moom foofu njuumte la bu rëy boo xam ne wax ju dul dëgg la. te xam ngeen ne loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere woon na ko, alquran tere ko. yonent bi mu njëkk wax ne ala unabbiukum bi akbaril kabairi as-salaasa. waaw ndax du ma leen leeral ci bàkkaar yi gën a mag ñett. ñu ne ko ah kay yow ndawul yàlla li mu ne daf caa bokkaaleel al israaku billah wa xuququl walidayni. dafa sukkandikoon waaye dafa toog mu naan alaa dama ne wa xawlu suur wa saadatu suur, mooy di wax ay neen di ko seede. saxaaba yi nee na da koy baamtu bañ naan aka neexoon mu noppi. kon nag moom mu wax ji nga xam ne dara nekku ca. ba ca des mooy mu ŋàññi leen, maanaam day wax ba mu yàgg mu ne ñoom ñu réer lañ. maa ngi jéglu ci waxin ndax du teggin sax ku leen topp da ngay sànko di xas julit. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na wax joo xam ne bari téere yooyu yër amul dégg ko gën. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sababul muslim fusuuxun wa qitaalu kufrun. képp ku ŋàññi julit nee na kàccoor nga. kàccoor nag kooku am na yoo xam ne mëtu ko ci lislaam. nee na boo ko reyee nag ku weddi yàlla nga. kon rawatina koo xam ne da ngaa fekk ay mag ñu baax ay kilifa yu baax bind am ñu leen topp ñu jëme leen ci yàlla ak yonentu ba nga ñëw ne lii ñu waxoon dara baaxu ca. ba ca des mooy wax na wax joo xam ne mbokk yi ñun ñëpp nañ ko diglu ñu xam ba xam. beneen ba mooy nee na dafa bokk ci ñun suñu pas-pas maanaam nit yàlla yi dañoo xam xaybu mooy lu nëbbu. ñu ne ñun dañoo gëm loolu kay ba tey ji lañ ko gën a gëm. mu ne loolu du wax ju tege fenn ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax xamul xaybu. Ahmed Lo ko wax de mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xaybu. ñu ne ko foo ko teg mu ne waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye xamul xaybu ndax su xamoon xaybu keroog suñu yaay Aïcha radiyallahu anha yal na yàlla fayal ñu ko keroog bañ ko tuumaalee moom ak safaan mu xam ko. kon dana ko xam. ñaareel ba mooy keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba gilee moom nga réeree ba nga xamante ne doon nañ ko yëre mooy hadis ba nga xam ne boo dem yonent bi ma ngi cee wax naan wa inni wallahi la alamu illa allamani llah, man xaw ma lu ma yàlla xam. mu ne yonent bi xamul xaybu. andiwaat na xissa Usmaan ibnu Mas'ud ba mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xaybu. mu ne ak li muy yaatu dënn ak li muy bari xam-xam ak li muy kawe li muy gën ci nit ñi. Ahmed Lo nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul xaybu. mbokk yi ndax lii mu wax nii suñ ko toppee du ñu yóbbu ci ak sànq wala weddi alquran. ndax dañu jël aay yoo xam ne li ma waxoon léegi bari loo yër bari amuk dégg ko gën. yàlla nañu yàlla defal fahamu. nee na ndax suñu borom moo wax ne kenn xamul xaybu illallah ku dul yàlla. waaw ba ko yàlla xamee rek la am ñu ko mën a xam nag ndax mi ngi mel ne suñ ñëwoon président bi jiite réew mi moom rek moo xam xaalis bi réew mi am président képp ko xam. waaw ndax président amul sañ-sañu xamalaat ko ñeneen ministères yi ak ku ko soob. noonu la ko yàlla mi nga xam ne moom képp moo ko xamee tànn ay jaamam xamal leen ko. léegi ni mu joxe exemple ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamu ko ba tudd xissa suñu Aïcha ba keroog bañ ko tuumaale safaan ndax xamul moom la wala du moom mu koy seetlu keroog martaba doomu aadama moo ko dikkal. waaye ma andi la ci yoo xam di nga xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko xam xaybu la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toog Aliyu ba mu yàgg mu ne ko Aliyu mu ne ko labayka ya rasulullah mu ne ko Aliyu ndax xam nga ñu njëkk ña ku ci gën a texee di ak ñu mujj ñi ku ci gën a texee di. mu ne ko yàllaa ko yonentaam ko gën a xam. mu ne ko Aliyu ka gënoon a texee di ci ku ñu njëkk ña mooy ka rayoon gëleemug yonente yàlla saalix ga. waaye Aliyu kii gën a texee di ku mujj ki mooy ki lay rey dóor la fii jaasi ba deret ji sotteeku daal di jël loxoom ba teg ko ca mbaggam ma. yonte bu xamutoon xaybu dana xam ne Aliyu dañ koy rey te Aliyu ña ngi ko rey Abdurahman ibnu Maljam moo ko rey. yonte bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee woon la. yonte bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Usmaan ibnu Affan ne ko Usmaan yow de dañ lay rey wax ko deretam ja fa mi jaar ba nam rogalaate woon keroog dañ koo rey. moo tax boo demee ci xilaas sahab Seydi Hadji Maasi neen dafa bokk ci kiimaani alayhi salaam dafa bokk ci ay mujj saam yonent bi dafa xamoon lu ñëwagul lu faddu
comme li teew tey mu ne soo xamul loolu xoolal mbirum Usmaan ibnu Affaan yàlla yàlla gërëmal ñu ko. beneen ba mooy xoolal keroog xaswatu xandax ba Salmaanul Farisi jiite xare ba keroog ba ñuy gas di gas ba mu yàgg dañoo àgg ci doj woo xam ne dafa rëy lool doj yi mënatuñ koo génn yontu sansa moo ñëw dóor ñetti leer génn ñu ne ko am nañ ci ab laaj yow ndawul yàlla li mu ne laaj leen bokk na ca lam wax mu ne ba ñu ne ko leer lañ gis mu génn ci doj yi mu ne waaw suñu borom moo ma xamal lu ñëwagul ne danaa mas a dugg biir Màkka dugg ca Kaaba ga toj xërëm ya laabal ko yéefari loolu munta am ndax ñoo ko dàqe Màkka ba mu génn dem Madina loolu munta am yonent sallallahu alayhi wasallam bu xamutoon xay bu dana wax loolu te moo mujj defaat fattu Màkka dugg Màkka génn la fa nekk ci xaram nga ne yonent sallallahu alayhi wasallam xamu ko yonent mi ne diine dana àgg fu ne ba ca des mooy suñu borom subhanahu wa taala def na jox na ma safaatul kubra nga ne yonent sallallahu xamu ko ñaareel ba mooy loolu lépp leer na waaye nañ dellu ci alquran loolu suñu borom ne allama al insana ma lam yaxlam maa xamal doomu aadama lu mu xamutoon ba noppi suñu borom waxaat ko ne ko wa allamaka maa lam takun taalam yow alayhi salaatu wasalaam kat maa la xamal loo xam ne ni ko woon sax yow di ko xam nga ne xamu ko kon yow léegi dèjà da ngaa bëgg a weddi alquran ji wala lan ba ci des mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne nim ñu andi lu jàngale dama mel na ne bari loo yër amuk dégg da koo gën ndax ñaareel ba mooy ñi jiitu woon nga xam dañoo liggéeyal yàlla ba yàlla gërëm leen ñu wàcc nga di leen ŋàññi alayhi salaatu salaam wax na ko ci ay hadis lan moo tax jëfe woo loolu alayhi salaatu salaam nee na laa tasubul amwaat bu leen di ŋàññi ñi nga xam ne dañoo faatu beneen ba mu ne laa tasakkaru mawtaakum illaa bi xayri bu leen di tudd seen way faatee lu dul ci lu baax yow nag boo leen tuddee la nga cey teg mooy dañoo réer dañoo sànku leen topp nangam waa léegi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ana yow fan nga ko bëgg a teg na nga bàyyi xel ne ñoom yàllaa méngoo seen mbir ndax suñu borom moo wax ci alquran ne wa huwa yatawalla zaliin man yàlla maa méngoo sama mbirum gaa ñu baax ña moo tax waxtu wuñ demee ba jóge fi tamit ba wane ginnaaw ba liggéey ba set ku ñëw sa ginnaaw bëgg a taqal wala nga tuumaal leen wala nga leen duural yàlla dana leen jox ñoo xam ne danañ ñëw mën a leeral loolee ngeen di wax ba ca des mooy mbir lum mën a doon na nga ca wax ak dëggu alayhi salaatu salaam nee na ngeen dëggu alaykum bi sidq fa inna sidqa yahdi ila al birri wa inna al birra yahdi ila al jannati alayhi salaatu salaam nee na dénk naa leen ngeen dëggu da lay xëcc jëmale ci mbaax xëcc la jëmale ci njub xëcc la jëmale aljana mu ne waaye day dëggu di jéem a dox ci dëgg bañ bindal leen diw de ab dëgg laa kon la mu ne nit nag day wax lu dëgg di wax lu dul dëgg di ko bind ci téere yaag di ko tuumaaleeg di ko xibaareeg di ko def ay fatwaak di ko xutbaak di ko woon nit ñaak naan damay daxwaa damay takfiir ba loola jël ko xëcc ko yóbbu ko ci kàccoor nee na kàccoor googa da koy xëcc rek di ko xëcc ba yóbbu ko sawara moomee nag moo koy lakk nee na su ko defee nag waa jooju ci loolu muy def dañ dem ba ñëpp naan buñ ko tudd ñu diw de du wax ko dëgg kooku def fenkat la kàcckat la ak bari nag ci ñi tudd ay wahaab yoon nee na su ko defee loolu maa ngi leen koy wattandiku man alayhi salaatu wasalaam moo tax suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lum ñu jàngal lu dëgg la kon day mel ne ki li ñu alayhi salaatu wasalaam andil leeral ko moo gën fu fekk ñoo xam ne ñoo la man te ñaareel ba mooy ñàkk fay naar bi xoromam mooy waaye nag du ñu jaaxal ndax loolu daloon na yonent yàlla noohin alayhi salaam bokk foo xam ne askan wu baax la say maam say baay ñëpp rek waaye nag dañuy faral a wax ne gerte gu nekk danañ ca génne buusit bu ca bokkut waaye nag bépp saaku ñebbe boo xam ne xool nañ ko da nga ca gis loo xam ne danañ nur lu ñebbe te bokku ca mel na ne boo fayoon naar bi xorom sa da nga bind leneen wala nga waxee neneen donte téere bi yi ngi ci wax bari na lool danañ ñëwaat ci yeneen taxaw seetlu insha allahu rabbi seen mbokk Modou Kara wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu